xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. tàlleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mouhamed Sidibé daaku partisan wu parti bi di Pastef bokk ci ex-détenu yi ci bés bi nga xam ne moom lañ daan amal daal di koy jagleel victime yi ci réewu Sénégal ginnaaw ba mu yëkkatee woon ay kàddu yu ñaaw daal di koy jëmale ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bañ ko placé en garde à vue ba démb ñu ko doon jàkkaarloog procureur de la république kàddu yu mu yëkkati woon yépp mujjoon na ko daal di rëccu waaye li ni mel génneewu ko ci woon si li ni mel kii di Mouhamed Sidibé ci bés bi ñu jagleeloon victime yi ci réewu Sénégal da doon amal akub interview moom ak télévision bii di Jàllale TV si li ni mel nag kookee di Mouhamed Sidibé dafa xamaloon Sénégalais yi que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nguuroom ci réewu Sénégal daa dépendre ci Ousmane Sonko ndax ne bu Ousmane Sonko waxee ngir patriote yi daal di jëlee kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci boppu réew mi ne bu ko Ousmane Sonko waxee ci saasi son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du amaat lu mot ñetti guddi ci palais bi te duñ ko fa daal di dégager li ni mel nag moom moo sababoon procureur de la république autosaisiroon ñu daal di teg loxo kookee di Mouhamed Sidibé kookee di Mouhamed Sidibé nag ginnaaw ba mu daan jàkkaarloo procureur de la république daal dinay rëccu ba fu dooleem yam kàddu yooyee mu yëkkati woon daal di koy jëmale son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne dafa daal di juum moo koy rëccu waaye li ni mel teewuloon kookee di Mouhamed Sidibé ñu téyewoon ko daal di koy placer en garde à vue jëmale ko ci offense au chef de l'État ak lu mu daal di menacer sécurité publique ci réewu Sénégal. donc ginnaaw kii di Bassirou Sylla nekkoon beneen militant au parti bi di Pastef bu xotti woon photo son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye te ñu tegoon ko loxo si li ni mel am na beneen partisan au parti bi di Pastef bi nga xam ne daal dinañ koy teg loxo si lu mu yëkkati ay kàddu yu ñaaw daal di koy teg ci ndodd son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.